yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Diop nu ñëw suñu rubrique bi xam sa biddéew xam sa sarax tey nag date bu ñuy joxe bi le 4 avril 1996 la kooku luy biddéewam. waaw koo xam ne mu ngi judd le 4 avril 1996 kooku nit la koo xam ne nit ku bañ biru lay doon maanaam biru da koy sonal maanaam du bëgg xumbeel du bëgg biru koo xam ne itam maanaam ci côté sexualité xedu ci loolu c'est contraire nitu ndox la xam nitu ndox wax naa bee passé ne ku bëgg sëy lay doon parce que fu mu toll day tooy bu dee jigéen bi la day am envie fu mu toll bu dee góor bi la itam du doy kii ci giiru amul xees lay bokk du doyal jigéen contrairement nag ak bu dee nit koo xam ne tabi am safara la ba pare itam ku tàngalee doon day naqare deret gaaw a mer mais mën na muñ meram nag ba kenn du ko xam koo xam ne la su nekkee ci projet maanaam heure bu sumbee dara day bëgg kutóokut mu pare maanaam du am patience ci xaar dara pour def ko suba wala ginnaaw suba ci saa si da koy bëgg a def ku naqare comprendre lay doon tam parce que koo xam ne tey mën na la mere ba su la mënoon rey la ngeen toogandoo doo xam nga kooku dafa jafee xam nit kooku tabaam noonu la. d'accord Diop ci wàllum koom-koomam dana gaaw wala dana yomb pour mu am koom. waaw moom dina liggéey lu bëri maanaam door a am. amam gaawul mais su amee itam amam du ko yàq. te ku mën a réaliser lay doon mais mën a nekk ci entreprise njëkk faa tàmbali liggéey ñëpp mel ni dañ ko gën a avancé comprendre nga parce que moom mbiram moo gaawul ci nga tey boyal balaa moo boy dangaa gis sax bu njëkk dañ naan nit ki bu dëgëree bopp du mën a boyal parce que safara taal ko ba mu jëf moo yombul par rapport ak ndox boo sotti woon fii fépp tooy waaw. am na solo Diop. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.